Oumane Sonko ci élection yi ñu jëm décision bi day wone ni mom mënu ci bok lool na leer dugg ci bop sénégalais bu né mën ta bok ci élection yi lénen lula way man di wax waxul deug lénen lu way man di wax man bu ko layel ni man na to waxul deug dama ni ci réew mi xamné mom lañu atté ko fi ci Sénégal décision bi xamné tek nañ ko ci kaw mom day wone ni mom mënatu la bok ci élection yi ñu jëm na leer ta lool mo doon objectif état bi mais est-ce que ñun wa Sénégal war na no mëna nungu ñaari atti kasso ñu ni nu ki dafa violer mam Adji Sarr ñu ray ci jur ñaar fukk ak ñent ci suñu dom xagn nu mëna dem ci nu nu nexé ak dik ci nu nu nexé kenn amatu sañ sañ addu kenn amatu tun dox ci réew mi lolu waru ko bayyi mu neen te bu ya Ousmane manam ki ñi wax Adji Sarr bu ndorté ni manam li xamni mo xew da ci genn.